salaamaaleykum mbokki Thiès kaay salaamaaleykum mbokki Medina Fall tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Don Bosco tey Abdou Fall woote ci sabar bi nga xamante ni tey moo nekkoon jour bi nga xamante ni mooy anniversaire am tey ñu daal di ñëw fi nga xamante ni mooy Medina Fall tey nag nee naa leen di ngeen gis lu nekk tey di ngeen gis lu ne fii ci Merveille ci TV ay waaw mbokk yi mu ngi noonu jabar jaa nekk noonu di ñëw soxna ki nga xamante ni mooy Abdou Fall ndeysaan moo nekk noonu ndeysaan ñu def ñoom itam seen baax ñoom itam waaw ndeysaan cuuna moom itam ok waaw mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu ko koy nekk ki nga xamante ni mooy soxna si Abdou Fall cuuna moom itam ànd ak délégation bu takk moom itam macha allah géwël yi di ko way macha allah moom itam ndeysaan mu ngi itam jiital ànd ak ñi nga xamante ni nii mooy ñi nga xamante ni ñooy ay mbokkam ay xaritam ay am di jàmmam ñoom ñëpp daal di génn tey ñëw ndeysaan tey wax naa leen ko waaw ndeysaan noonu lay defante génn rek daal di dem ci ñi nga xamante ni ndeysaan ñoom ñoo yor li nga xamante ni mooy way ndeysaan ay keroog ba góor ñalange sa baay ma wulaay yàlla la may yàlla la may ayo keroog ba góor ñalange jaak sa baay ma keroog ba nga ñëwoote sa baay ma ay lambaay guy ci naan yàlla la may jaak borom far bay dee yàlla la may awur baay mooy sa nijaay yàlla la may mamaay ak bépp góor yàlla la may mbaaxaan baay mooy sa nijaay yàlla la may baay maas baay du laay wayal yàlla la may jaak borom far bay dee yàlla la may ay naaru seenu bala ko faali ma wajoor yàlla la may ay bala mañ sa yaay ak baay yàlla la may ay kumba samb yaay jaloor yàlla la may ay ana baayu bira jaam yàlla la may egooru juuna njaay du laay wayal yàlla la may kes baay du mooy sa yaay yàlla la may egooru mami gay du laay wayal yàlla la may egooru xadi jaam du laay wayal yàlla la may ay jaag borom far bay mbee yàlla la may keroog ba nga ñëwoote sa baay ma góor ñalange sa baay ma sa baay ma e naaru baat baay du laay wayal yàlla ko may e naaru baat baay du laay wayal yàlla la may góor ñalange sa baay ma góor ñalange sa baay ma e naaru Abdou Fall jar naa wayal waajaaye keroog ba góor ñalange seen baay ma Fallu Ngom nga bokkal yaay woo naa la keroog ba góor ñalange seen baay ma Fallu Ngom nga bokkal yaay woo naa la góor ñalange sa baay ma ay Jaw Ngom nga bokkal yaay woo naa la ñëwate sa baay ma yaay Jaw Ngom nga bokkal yaay woo naa la ñalange sa baay ma yaay Jaw Ngom nga bokkal yaay woo naa la
ndeysaan gis ngeen ko waaw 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 mu ngi noonu ndeysaan waaw waaw mbokk yi ñu ngi fii nga xamante waxoon naa leen ko mooy Don Bosco ñu toog ak ki nga xamante ni mooy waajur ci ki nga xamante ni mooy Abdou Fall papa ñu gis la tey nga jooy lan moo tax papa nga jooy. xol bu sedd rek sama xol moo sedd ci doomu aadama yi maanaam Thiès day dëkk boo xam ne macha allah yàlla def na fi jàmm yàlla def na fi mbëggeel yàlla def na fi cofeel yàlla def na fi ak xaritoo yàlla def na fi loo xam ne nii yàlla moo ko def muy sunu baay yi daje fii ci Thiès rek. ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moom mi nga xam ne moo sanc biir na Fall nag rawat na loolu ñun ay Baye Fall lañu ay Baye Fall lañu ñun ay Baye Fall lañu waaw sant nag ci njaboot ju baax a baax a baax Abdou Fall sama doom la yàlla ma ko jox mu jaare ci man ma tudde ko Abdou Fall Guri di turandoom moo nekk ne taxaw daanaka tey organisation bi lépp moom la autorités yi fi ñëw yëpp moo fi indi ñi nga xam ne ñoo fi teew daanaka seen papaam bi moo dox lépp moo def lépp tamit ma di ko sant di ko gërëme moom Abdou Fall nga xam ne mooy turandoo Abdou Fall mu ndaw Abdou Fall mu ndaw it nekk xale bu am yar nekk xale bu amee teggin macha allah sama doom la bon kii yu ma ko nag waaye nag da di loo xam ne fokk nu wax ko ndax ndaje bu amee nga dajale doomu aadama yi war na noo wax say qualité war nañoo wax say melokaan war nañu wax say jikko Abdou Fall bon sonalu ma ci dara benn noppal na ma déggal na ma te it li ma bëgg wax dëgg yàlla mi nga ciy dox ba pare it wàcce na ma lu bari dama xëy te si suba ngoon guddeeg bëccëg maa ngi ci àll bi fu ne laa dem mais yàlla def na mook magam Souleymane Diak ak Daawul ak cinéma ñi nga xam ñooy ay rakam ak Adama Diak mi nga xam moo topp ci moom ak kan muy ak Jules Diak mi nga xam mooy seen mag wàcc nañ ma lépp vraiment maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm dox na jikkoy doom man it du ma mën lu nag taxaw nag taxawaayu baay bi mooy lan fu ñu nekk dinaa dem fekk leen fu ñu taxaw bu ñu gëstoo gis ma bu ñu gëstoo rek dinañ ma teg bët te loolu ñoom ñoo ma ko ji maay seen baay waaye dañ ma ko ji man nag sax maa ak ñoom ay morom lañu seen soxna yi bu ñu toggee añ bu añ ba paree sax duñu ko yàq ndax ñëwuma ndax jataay bi ñu bokk ci bool bi muy waxtaan wi ak café ak ree yi vraiment maa ngi kontaan maa ngi sant di sant nag seen lii seen télé bi maa ngi koy sant li yàlla na ko yàlla def mu nekk télé national yàlla def ko mu gën ci télé yi ci barki Seydina Mohamed te it sud bi yàlla yóbbu ko ba ñëpp bàyyi ci xel et puis nag dañ cee war a bàyyi xel ndax xale bu am yar xale bu am teggin xale bu am sutura xale bu nangoo liggéey moo ko yor te neewoon naa ko fi nga teg sa baaraam boo ko teggiwul ci catu tànk mi ko teg mais boo diw nag ci digg bopp ba ngay taxaw ndax liggéey nga ko yow et puis baayam nekk ku baax nekk koo xam ne Sénégal jëpp ko xam kon nag yàlla na ko yàlla jàppale ñett daal booy bu leen ci mucc muy gudd fan ak ku wér amub xaalis waaye ay daa baax ak daa gore gaa yokk ñu teg fi jërëjëf ca mbokk yi mu ngi noonu ginnaaw bañ jëmee si yaayam ki nga xamante ni mooy waajuram bu góor di waajuru Abdou Fall dañuy ñëw si ki nga xamante ni mooy waajuram bu jigéen yaay booy tey ñu gis sa doom initiative bu mel ni mu daat koy organiser tey lan ngay wax ci bis bi. xanaa nag di sant yàlla rek di julli ci yonent bi di sant sama ñaari waaju sant nag sama sëriñ bu baax bi nga xam ne mooy Mbëgëy Jaag di seen papa nga xam ne nag xale yi dañoo judd nag ci aar ndax dañ ñoo fekk ñu ñaar ñi ñu doon ay artistes ñu ñëw xale yi ñëw teg foofu seen tànk nag teg seen tànk surtout Abdou Fall
gëm li muy def nag bëgg ko ba pare nag am ci suñu njariñ macha allah tubaar fakalla macha allah wàcceel ñu lépp nag am fulla am fayda toxul naanu gëm li mu gëm bëgg ko kon nag dama koy ñaanal yàlla lépp lu mu ci bëgg suñu borom yàlla defal ko ci lu kawe njortam ndax nag gëm na aar ne aar laa bëgg topp na ko def na ci fulaam def na ci joomam kon nag dañ koy ñaanal rek fa mu ci bëgg a egg moo ko ay rakam ak ay doomu ndeyam xaritam yi muy àndal ñëpp yàlla defal leen ci lu kawe seen jot ñu dund ba ñoom ñëpp ñu jariñu ci kàttanu suñu borom di sant yàlla nag di sant samay dëkk di sant samay bokk ndax woote ñu wuy si la rek dafa neex te Abdou Fall ay nijaayam ay yaayam ñoom ñëpp dañ koo bëgg bu bis bi jotee kenn dootul toog ñoom ñëpp ay taxaw jàppale ko ci bis bi ba bis bi feet kon daal li may wax daal mooy maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant nag yéen waa Thiès Média yi ñi amuma seen fay ndax lii ngeen def dafa rëy tey guddi yi bari na lool ngeen ñëw couvrir guddi gi taxaw ci taxawaay bu rafet bii ngeen ci taxawee daal maa ngi leen di ñaanal rek télé bi jëm ca kanam nag yokk nag ca kaw ca kanam rek. bis bi yaay booy tey ci jour bi nga xamante ne mooy sa bisub doom ji tey Abdou Fall lan nga ci wax. waa xanaa di kontaan rek di sant yàlla di wax ne Abdou Fall daa doon nu ndaanaan ndax nag maamam da am fukki taaw ak ñaar taawu ne bàkk damel wooy teeñ moo dund ci aar di def ci aar bi teg ko ci yoon kon moom bu dundee ci aar di ko teg ci yoon loolu lu ko war la ndax dafa nàmp aar lii dafa jiitu juddoom maam mu am bàkk na damel woy na teeñ kon moom bu tëggee daa war a tëgg bu tëggul daa war a tëgg lii dafa nekk ci deretam da koo doon. waaw fay naa leen. soxna si tur bi nan la. Oumy Mbaye. tey ñu gis la fii ci nga xamante ne mooy sabaru Abdou Fall bi di anniversaire am tey ban ba yëg-yëg nga am ci bis bi. waaw gis nga lii nag moom dafa neex na lu ñuy fête chaque année dañuy ñaan yàlla ñu koy gën di fête na Abdou Fall dafa nekk sama doom bàjjan baax yaatu bëgg aaram baax de mun nag li muy def ñi ngi ñaan yàlla na li mu bëgg ci aaram bi yal na ko yàlla may wóor na yàlla ku baax la bëgg ay mbokkam waaw loolu laa wax. macha allah ku baax la bëgg ay mbokkam gis ngeen ko moom itam tey fii la nga xamante ni mooy Don Bosco mu nekk anniversaire Abdou Fall nee naa leen tey du yomb ndax fii lay xewee fii ci Merveille Thiès TV ayca mu dokk keneen boo xoolee xam ni mu ngi ci dara soxna si ñu gis la nga ñëw tey fii ban yëg-yëg nga am ci bis bi. waaw Abdou Fall moom dafa baax moom sama jëkkër ñoo bokk ndey waaye ku baax la barke Seydina Mouhamed looloo tax tey ma ñëw si bis bi. ndeysaan. la ilaha illallah waaw waaw ku ci bëgg cuuna ay waay Samba waay Samba ci yow kii kan la yow lii neex na Abdou nee na xoolal ba bu la joxe xolam mbaa doo ko foyee xol dafa fragile loo ciy def na siir mën naa indi blessure attends je te réfléchir avant je te donne mon cœur l'amour était difficile la trahison c'est un crime dégg leen fii waay ci lii
yaayu Afia la yaayu Afia mooy yaayu Afia waaw waaw yaayu Afia waaw waaw loolu dëgg la Jules ci bis bi nekk sa bésub jëkkër tey bis bi nekk bis boo xamante ni macha allah tey Thiouna lan nga ñu wax ci bis bi. waa kontaan rek Abdou Fall moom xale bu ndaw la boo xam ne tolloogul fenn man mi di soxnaam bëgg na ma man muñal na ma amul nag maa ngi koy muñal waaye lu mu am bokkoo ak man dama ñaan yàlla xéewal gi yokk ndax xale bu ndaw la waaye am na jom toxul naanul sàccul soxlawul daray kenn yàlla na ko yàlla àggale fa mu bëgg a dem. ndeysaan gis ngeen ko mu ngi noonu. xewe saa su ne soxna si nuyu nañ la. fay naa leen. tey nga ñëw def sa lu baax noir macha allah tey bis bi lan ngay wax ci jour bi. waaye gis nga de bis bi de moom Abdou Fall moom da koo jar moo tax ñu yàq suñuy nelaw jaay nañ suñuy lal dafa jar Abdou Fall la ko jar ndax dafa nekk xale bu baax bëgg ñëpp ko bëgg Abdou Fall daal moom daal zéro faute waaw moo tax bisam bi tey ñu sawar ci teew ci baati sëñ Fallou Mbacké Abdou Fall dafa baax moo jabaram Thiouna Ndiaye yàq ñu dëkk bi daal. ayca mu ngi noonu gars yi waxoon lu réer yëpp fii ngeen koy feeñee ayca ma jëlaat keneen yaay booy nuyu nañ la. tey bis bi nga ñëw gis la nga daal di sànce ba mool yaay booy lan ngay wax ci bis bi tey. kontaan ci Abdou Fall rek Abdou Fall taacoo ba mu ñëwee maana Fall ba tey dara weetul barki Serigne Touba Mbacké bëgg sama rakk ba mu jeex Seex mu ndaw di caat fu mu jëm yóbbaale ko mu koy cungal lu neex nag te kontaan ci loolu ci moom nag bisam bi yàlla na ko yàgg a def ay at daan na koy mataar mais yàqu ci dara Pam ma koy jaag yàqu ci dara yàlla na koy yàgg a def ci barki Sëñ Fallou Mbacké kontaan nañu. ndeysaan gis ngeen ko. ndax ñaawaloo leen dara boo leen ko ñaawaloon rek mu ñaaw lépp rafet. aja gis ngeen ko ñu taxawaat ki nga xamante ne no parrain la ci bis bi muy tudd Mame Cheikh Mbaye tey ñu nuyu la tey bis bi nga xamante ne moom lañ la tuddee lan nga si lan ban yëg-yëg nga ci am tey. waaw sama xel bi maa lay nuyu bu baax waa ndax Abdou Fall yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay te lu ma xew la da ci takk rip ñëw def ci dooleem def ci lépp kon bu ma tuddee damay ñëw daa koy wisi ba mu neex. ndeysaan ban yëg-yëg nga am si jour bi bis bi nga xamante ne moom lañ la tuddee tey. waaw xanaa kontaan ci bis bi rek di ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin waaye di ko ñaanal bis bi bu déwénee buñ koy defee yàlla nañ ko defee grand di ko dem ba koy defee grand théâtre ndax Abdou Fall dafa baax daf maa bëgg yëg ma waaw maa ngi koy ñaanal daal bis bi bu ñu koy féetee bay dem grand théâtre di ko fa féete. merci beaucoup gis ngeen ko moom itam mu tudd moo nekk parrain bis bi tey moom itam Mame Cheikh ñu bàyyi ko moom itam mu toog ci kanam tuuti ayca mu ngi noonu moom itam ñu gis xale bi macha allah sànce del rafet nee naa leen tey du yomb soxna si ñu gis la nga daal di ñëw sànce lu rafet tey ban yëg-yëg nga am si bis bi. waaw kontaan rek jógee ba Tiwaawan ñëw teew ci bisu Abdou Fall bi mu nekk ku baax nag ku yëg nit wax dëgg yàlla keroog ma xewlee Tiwaawan waaw xamee mi yëpp ñëw Tiwaawan billaay wallaay ñoom ñëpp mënu ma leen fay daal looloo wala ñu def déplacement ñun tamit ñëw teewa bis bi waaw jàppale ko daal di ko ñaan yàlla nag yàlla yóbbu ko fu gën a kawe mu yàgg koo feete incha allah yàlla defal ko jaam daal. amiin waay mu wax kay mu ngi noonu gis ngeen ko ndeysaan fu ne. gis la nga ñëw sànce macha allah tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi. Abdou Fall dafa doon nit ku baax nit ku yaru su wootee dañuy teew
xam nga baax rek am solo gis nga lii bu baax woon du ko am dëgg du neex moo tax ñu def suñu teew fii tey. ça va ñu lay fay. tey nga ñëw si bisu Abdou Fall bi def lu rafet def sa waayit bu rafetee nii macha allah tey ban yëg-yëg nga am si jour bi. waaw gis nga de Abdou Fall daa doon sama jëkkër ju baax xam nga rek bëgg ñu ñun ñëpp dëgg neexul moo tax ñu ñëw teewal ko fii tey nga Abdou Fall moom dafa baax ma koy ñaanal yàlla li mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defal moom soxnaam si Cuuna Njaay waaw loolu rek moom. ayca mu ngi noonu. waaw waxoon naa leen ko ñi lay demee saa su nekk waxoon naa leen ko fii rek lay xewee fii ci Don Bosco mbokk yi ayca dañuy continuer rek indi leen ambiance bi nga xamante ni moo am tey macha allah ndeysaan gis ngeen xale yi noonu macha allah xale yaa ngi noonu waaw. mu ngi noonu ñu daal di tey ni koo xamante ni un représentant boo xamante ni Soubane Déco la bokk moom itam Moussa Seck moom itam nekk Soubane Déco nekk parrain si bis bi ban yëg-yëg nga am ci Abdou Fall li mu leen tuddee tey. waaw salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ñuy jàkkaar lool ñu ngi leen nuyu di leen ziar te di leen baal ak te di leen ko baal di ñaan yàlla bi nga xamante ni mooy borom jàmm te comme jàmban ku ne nga am jàmm ñu ngi koy ñaan mu jàmmal ñu bañ mën a terminer ci jàmm waa am loolu boo ma ci laajee dinaa sawar pour tontu la ci ndax Abdou Fall dafa jël bis bi tey jagleel ko ñi nga xamante ni waa Soubane Déco te waa Soubane Déco ku leen xamul ku ne dégg nga liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom la ñuy def ci dëkk bi wax dëgg fa yàlla nekk fii di defar ay bâche yoo xamante ni ay bâche yu mucc ayib la Abdou Fall tamit ñu bokk milieu bi ndax milieu bi ñoo ko bokk ku ne réception ni sabar comprendre baax li ma la wax te Abdou Fall moom mi ngi ci biir milieu bi kon ñun ñoo bokk milieu bi moo tax mu jëlaat bis bi dara jaaleel ñu ko am ndeysaan mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu ayca waa groupe Thiatou ñëw Thiatou kay jël sa temps ku bëgg Thiatou jëlal sa temps Marème Ndiaye Samb jëlal sa temps Ndiaye Baye kay jël sa temps ana Adja di kër jël sa temps Mbaseen di kër jël sa temps yow Adja di wul jël sa temps wol ma Dior kay jël sa temps ana Dior di kër jël sa temps ana Fa kay jël sa temps hey kër jël sa temps yow sumbul jëlal sa temps loo bax ma ngeer Thiatou ragalul lool loo bax ma ngeer yow loo bax sa man ma ngeer yow loo di yor di kër jël sa temps ne ko kay jël sa temps Thiatou ni di kër jël sa temps xale bi ñëw wër jël sa temps ne ko kay jël sa temps mën naan ko jëlal sa temps loo bax ma ngeer Thiatou ragalul la loo bax ma ngeer yow loo bax sa man ma ngeer jëlal kay jël sa temps kay jël sa temps ma ne ko si ay Thiatou lañu nay leer waa ma ni ak Merveille TV ñi nga xam dañoo ne ci Médina Fall gi di dimbal nit ñi rek te yàlla tax di jàppale seen talent yi waaye Matar Ndiaye sama xarit sama doomu nday bëgg nit ñi yow Matar Ndiaye boo yegsee te ku ne xam ne Matar amul jot mais daa bàyyi lépp ñëw ndax man sama jëmm ji kon bala maa def leen xam naa ne ñëpp a ngi may xaar ndax nag ñi fi ñëw ndax Abdou Fall fii bu fi ñëw rek Abdou Fall a tax Thiatou mii waaye Matar Ndiaye mi nga xam te nii mooy kii dimbali nit ñi rek te yàlla tax te bëggul ku ko wax mais man maa koy wax Matar Ndiaye ni jëlal sa temps loo bax ma ngeer Thiatou ragalul lool loo bax ma ngeer waay cëy Matar Ndiaye Matar Ndiaye Matar di kër jëli sa temps Matar kay jëli sa temps Matar Matar di kër jëli sa temps ay waay jëla sa temps Matar Ndiaye kay jëli sa temps lay jëla sa temps Matar di kër jëli sa temps Matar ñu wër jëli sa temps Matar jëla sa temps muy Seydi Xaar kay jëli sa temps Matar Ndiaye jëla sa temps di Seydi Awa Ndiaye kay jëli sa temps ay waay jëla sa temps Matar Ndiaye di kër jëli sa temps Matar Ndiaye jëla sa temps muy Seydi Xaar kay jëli sa temps ay waay di Seydi Matar Ndiaye jëla sa temps Matar kay jëli sa temps kay jëli sa temps muy Seydi Xaar kay
kay jël Sénégal kay jël Sénégal demoon na ci Muudu Mbay kay jël Sénégal Matar am nga fi temps lii lépp Matar yaa ko moom wa sëriñ xaar kay jël Sénégal hey kay jël Sénégal kay jël Sénégal fecc bu bees la Matar yaa ko moom sëriñ xaar ak Awa Njaay Matar nga jël sa temps loo bax ma ngeen càccu ragalul lool loo bax ma ngeen waay yow loo bax sa ma ngeen waay Matar ka jël sa temps yow Xaadim géwël jël sa temps mu nar ki jëlal sa temps loo bax ma ngeen Xaadim ragalul la jëlal sa temps loo bax ma ngeen waay jëlal yow loo bax sa ma ngeen waay jëlal hey ni ka jël sa temps Xaadim géwël am nga fi temps jël sa temps ram ka jël sa temps ana biram di ka jël sa temps do mu ne ci ma jëm si di ka jël sa temps ay waay jël sa temps cey ka jël sa temps sama mbokk yaa ngi di ka jël sa temps yaa ngi géwël bi ka jël sa temps waa ma ni nee naa leen dama bëgg a def lu kenn mus sa def ndax dañuy dund aar ñun barke Serigne Saliou waaye dama ni tey dama ñëw ngir bëggal waa Medina Fall li muy tëgg fu ne muy neex asantuma fi ma dëkk dama bëgg ñi nga xamante ni nii dañoo déplacé wu jël seen i teranga di ko def tax sama jëmm ju néew ji ma taxaw wóole ñëpp toog nag ndax nag olof jaay na koo xamul noo koy def noonu la defa tax bu ñu ñëw kenn ku ci nekk toogaat sa place man Abdou Fall ma taxaw fee ak groupe Thiathio tëggalee lu dem ci àdduna ndax nag yaakaar naa ne xamante nañ mën a yéen te am na yeneen yu bees yu génn waaye sama champion maa moom dañoo ànd dugg si léegi muy am di na way ndax am na koy day sama noonu gis ngeen ko tey ñu taxaw ak ki nga xamante mooy champion bu mag nekk école de lutte bu Thiès mbooloo tànn ko tey mu doon li nga xamante ne mooy parrain si bis bi muy Amdy Nogaye l'enfant chéri de Medina Fall. Amdy tey ñu gis la ci bis bi ban yëg-yëg nga am ci bis bi nga xamante ne mooy Thiathio moom la tuddee tey jii. waaw di sant yàlla rek di sant sama ñaari waajur di sant sama sëriñ sëñ Baara Moussa Amdy moom Moussa Fa Nogaye di ñaan sëñ Sidi Moukhtar yàlla yokk leen taal si barke di ñaan sëñ Mountakha Bassirou suñu borom bàyyi ko fi sax ko fi dàgg di ñaan sëñ Cheikh Jëm mu yàgg fi loolu téwér waaw am nañ contentement bu baax a baax parce que Abdou Fall ñëpp xam nañ digganteem ak Amdy Nogaye muy Thiathio Abdou Fall nekk sama grand bu baax moom ak Adama Diak nekk sama doomu ndey kon donc bu xewlee damay dagg sama yëpp ñëw wuyu si ko quoi ci bis bii. lan ngay wax aussi waa Merveille TV ñi nga xamante ni ñoo ñëw tey di couvrir xew-xew bi. waaw waa Merveille TV moom ñëpp xam nañ sama diggante ak Ñambe ndax Ñambe nekk na koo xamante ni ci man depuis booy ba léegi damay soñ si sax taxaw ci mbedd bi yàlla xam na ni mu jël ay
ay photom di ma ko photo mu ñëw di ma jël photo yooyu di ma ko may kon donc moom it xam nga dama koy ñaan lii mu nekk ay télé maanaam suñu teew fii sax tiis nañu trop ndax suñu doomu nday ji génn àdduna muy Modou Xollu maa ngi koy ñaanal yàlla yokk leeram tas ci barke Seydina Mohamed di ko ñaanal fi mu jugee yàlla na ko gënal fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jugee ci barke yonent bi di wax kontaan naa trop ci bis bi kontaan ci Merveille TV ñambe ay télé lay am barke Seydina Mohamed li commencement la ko waa ndax borom baax la te xam nga rek mooy loolu noonu wóor na Serigne Touba di yow ñaanal yow it am li nga bëgg yaa ko xam suñu borom yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina sallallahu alayhi wa sallam jaajëf ok merci ndeysaan mbokk yi gis ngeen ko moom itam waaw moom itam ñu daal di ñëwaat ci keneen koo xamante ne ni àndandoo na soxna si ñu gis la nga ànd ak ki nga xamante mooy Amdy Nogaye di soxna ci moom tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi waaw magam boo xamante ni kii magam la ci si ki nga xamante ne mooy Amdy Nogaye ànd ak moom ban yëg-yëg nga am tey waaw kontaan vraiment kontaan bu baax di remercier Abdou Fall bu baax a baax parce que bu bàyyee ñëpp ne Amdy dafa yàgg ak Amdy ak Adama amuñu seen fay vraiment moo tax tey jii ñu accompagner ko ci bis bi vraiment amuñu fayam kontaan nañ trop ñun ñëpp vraiment kontaan nañ. ndeysaan gis ngeen ko ay ndeysaan ay ci mbokk yi gis ngeen ko moom itam Modou Mbaye nekk ki nga xamante ni mooy parrain ci bis bi moom itam mu nekk ndaanaan boo xamante ni tey lépp lu ku ma sa génération mën nga ni bàyyi ma xel Modou Mbaye tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi. xanaa salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp xanaa kontaan ci bis bi rek kontaan bëgg lool di ñaanal Abdou lépp lu mu bëgg ci aar bi rek yàlla na ci am lu kawe njortam man damaa kontaan sama xol moo fees sama xol dafa sedd guy kontaan naa lool wax dëgg yàlla. ndeysaan TV tey looy wax ci Merveille TV. Merveille TV xanaa bëgg ci ñoom di leen ñaanal ca kaw ca kanam Merveille waa Merveille TV ca kaw ca kanam rek kontaan naa ci ñoom lool wax dëgg yàlla. jaajëf. waaw daajil kado bi mu ngi noonu gis ngeen ko. waaw kado bi wax dëgg yàlla xeeb nañ ko sax ndax amoon nañ yéene indil ko lu ëpp doole lii mais xam nga bis bi daf ñëw bett te lu la bett man la mais kii lu ko defal lu nekk rek xeeb nañ ko wax dëgg yàlla kontaan nañ loolu wax dëgg yàlla. ndeysaan gis ngeen ko gis ngeen kado bi la ñuy daaj noonu ndeysaan gis ngeen kado bi la ñuy daaj noonu ndeysaan daal yi rafet na tarka kàlla ndeysaan macha allah oh yi rafet na macha allah oh yi rafet na macha allah waaw kay gis ngeen ko ndeysaan oh ndeysaan gis ngeen ko mu ngi noonu di nat dàll bi ndeysaan Modou Mbaye ndeysaan moom itam nekk parrain si bis bi boo xoolee moo indi dàll bi ndeysaan gis ngeen ko noonu mbokk yi c'est le Merveille TV mbokk yi ndeysaan Hey!
Média maa ngi ñëw ci Thiès Média léegi ndax nag fi laa dëkk fi laa juddoo fi laa yaroo ngeen di def lu baax nag ci artistes yi kontaan naa Merveille TV du ñu énervé mukk yéen ku leen di seetaan du énervé foo leen dem kenn du énervé waaw kon Merveille. Ndeysaan gis ngeen ko mbokk yi mu ngi noonu waxoon naa la gileem bu tewee ay naar day jommali pël wante ginaar bu xëy topp kay dem tool ay ca daa gisul kay soq ku bokk si gétt gi da ngay daal di naam ci meew mi acca bu ñu jëlee mbattu dañuy dellu ca ndaala lii lañ jëlee loon fi nga xamante ni mooy anniversaire ki nga xamante ni mooy Abdou Fall mbokk yi mu ngi noonu di leen wax xëcc bu daggul dikk mbaam yendoo teng waaye balaa boobu xam nga lu ma tëgg dama cay rax përëm ay ca cere ji bu ñeen neex na taxamoo law la cat machallah ñi nga xamante ni ñoo yoroon caméra yi ndeysaan dëpp ñu ko njàmbe ñoom itam ak ki nga xamante ni mooy moom itam Baro di ko jaajëfal bu baax a baax di ko wax vise la ligne si tu rates la ligne tu tomberas sur les étoiles et nous serons tous des stars paix et joie dans nos cœurs paix et joie dans nos cœurs alhamdulilah mbokk yi ay ca jaajëf c'est le Merveille TV ay ca